auzu billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin ilamin wa ala alihi wa sahbihi zawir rilwani wa tamkin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu mbooleem fu waay toll ci te di ñu gis wala nga di ñu dégg di leen ziyaara di leen dalal jàmm jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal sunu borom dolli ko ak wér ak kattan ba li mu yéene ci liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp mu defe ko ni mu ko bëggee di ñaanal ak Cheikh Abdourahman mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ibrahim ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi yàlla defal leen wér ak kattan ak ndimbal ak tawféex ba li ñuy yéene ci toolub lislaam bi yëpp ñu matal ko ci gën jaar rafeti anam ni ngeen ko xamee nag ñu ngi daje fii tey ci kër Cheikh Ibrahima Mbacke ibnu Xaadimu Rasuul di waajal bis buñ ko baaxoo amal bisub fàttaliku bisub ñaan te di ko defee fële ci Mbàkke Bawol quartier Bari fi nga xam ne fa la gënoon a féete ndax këram moo woon waaye bis bii ñu ko jàpp di ko defal itam nga xam ne mooy bis bi mu fi jógee woon dem ci tukki boobu moo xam ne sëriñ bi moo ko santoon ci kër googu la jógee woon dem ca kon bis boobu mi ngi war a doon altine incha allahu taala di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru kori wi war a dëppoog le 8 mai incha allahu taala di ngeen ko xamee nag aaju na wala jaadu na jëmm ju toll noonu ñu di ko amal bis di ko fàttaliku at mu ne buñ ko dee waajalal bis ñuy waxtaane ay mbiram ay jaar-jaaram fàttaliku itam ay taxawaayam loolu moo waral daje bi ñu amal ak waa rajo Lamp Fall FM ak waa site Al Khadimiya TV ci loolu kon la ñuy waxee ne Cheikh Ibrahim ibnu Cheikhna Ahmadul Khadim yàlla dafa dogal Sëriñ Tuubaa mi ñëpp xam di waajuram bu ñuy koy présenté dañuy wax ne ñi nga xam ne ñoom la fi sëriñ bi bàyyi ci ay doom yu góor teñ xam leen moom moo ci juróom-benneel Cheikh Ibrahima moom yi topp ci sëñ Abdullahi borom dër bi waaye yàlla dogal ne moom waaye juróom bu jigéen mu nga bàyyi ko gànnaar bi sëriñ bi demee ci tukkib géej gi ba ñibbisi ci réew mi ba yàlla dogal mu jóge fi dem gànnaar te wax ne gànnaar kat tukkib gànnaar wuute naak tukkib géej gi ndax géej gi dafa doon liggéeyi gànnaar dafa doon fayeeku ji dafa wax ne géej gi da doon noti fee da doon noti ci biir liggéeyu gànnaar boobu ci ak mujjam la sëriñ bi wax ne gis na fa ak sàngam ba wëllëreem wa soppeem ba sallallahu alayhi wa sallam mu sant ko sàkku ci moom mu jël ci ak njabootam ngir mottuleeku seen wëllëre ñoom ñaar sëriñ bi mu amee ndigal loolu ci la gëstulu wut kum xam ku ko leer ak càllalaam ci diggam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu sant ko ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa sàkku ci man ma denc lu bokk ci moom ne ko nag damaa bëgg nga wëral ma wuutal ma ku la wóor ni ak shérifam lu wér la ci loolu la Cheikh la sëriñ bi waxee jëmm jooju ku ñuy wax Cheikh Mahamadul Fadil doon mbokkum Cheikh Saadu Abihi radiyallahu anhuma mu wëral ko ku mel noonu kooka xamal ko ne am naa fi ak njaboot man mii sama yàlla la dogut wax ko silsilaam nu mu demee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gaaral ko ñenn ci ak njabootuk boppam kon woon ko ne loolu mën naa nekk waaye mën naa amee ci sama njabootuk bopp ndax moom shérif la bi mu ko gaaralee ña fa nekk ci ay njabootam ñoo xam ne loolu war naa mën a nekkee ci ñoom sëriñ bi xamal ko ne xëy na ñooñu mu ko gaaral du ca kenn ki nga xam ne moom la ko yonent bi tegtal ne ko woon ko ne am na ku mu ko joxoñ kooku xelam dem ci doomi mbokkam moo xam ne nii dafa génn àdduna muy ab jirim di bàyyoo ndax ay way juróom kenn nekkatu fa waaye ci ay loxoom la ne mu gaaral ko kooku sëriñ bi xamal ko ne kooki la ko sallallahu alayhi wa sallam joxañ kooku nag tudd as soxna Fatimatu bintu Jaddayni nga xam ne moom ñaari wàllam yëpp ci ndeyam ak ci baayam ay shérif lañ ñi ngi ak silsila bi xëy na comme waxtaan wi guddut lool tax na duñ ko mën a développer
waaye ngir wax ni daal Cheikh Ibrahim way juróom bu jigéen gànnaar la ko sëriñ bi jële ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko sëriñ bi jële yàlla dogal itam sëriñ bi jële ko foofu ci gànnaar bi muy ñibbisi ci réew mi mu indaale ko yóbbaale ko ca yéen Jolof nekk fa ak moom ba bi muy dem njaareem yàlla dogal mu indi njaboot gi daaru alimul xabir bàyyi ko fa moom soxna Fatima moomu dem njaareem ba mu leen fa bàyyee di sañ ci ji njaareem nag yàlla dogal sëriñ bi ci weeru muharram ci fukki fan yi ak juróom muy weeru tamxarit ci la jaar fii ci péeyu Bawol bi dem njaareem bàyyi njaboot gi daaru alim ci sëñ Daam Abdourahman bi yàlla dogalee soxna Fatima moom mu nekk fa ba ca weeru safar nga xam ne moo topp ci weeru tamxarit ca ñaareelu fan ya ci li gën a siiw ci la ñu wax ne ci la fa Cheikh Ibrahima gane àdduna di ki nga xam ne xëy na ginnaaw sëriñ bi wala foofu ci daaru alim moo fa njëkk feeñe ci njabootuk sëriñ bi yàlla dogal mu ne fa nag ba sëriñ bi sañ ci këram ca njaareem ba dal nam ko bëggee indi du njaboot gi foofa ci la soxna Fatima ak Cheikh Ibrahima fekk ko foofa bi yàlla dogalee mu feeñi ci daaru alim itam sëriñ bi jox digal sëñ Daam Abdourahman ne ko wutal aw tur wax ko sant ko ca moom lam ko cay sant ngir yi nga xam ne mënta ñàkk ci lu ni mel bi yàlla dogalee mu demee noonu itam mu tudde ko Seydina Ibrahima Xalilullah ci ndigalul sëriñ bi mu ne fa kon ba xëy na ci lu at yu néew wala diir bu néew ci la leen sëriñ bi jële indi leen njaareem la nekk ba yàlla dogal mu mat a dal jàng sëriñ bi jël ko dalalal ko boppam am ko dalalee ba noppi boole ko ak sëñ Daam Abdourahman mu yóbbu ko daaru alim jàngal ko alxuraan sëñ Daam Abdourahman a ko jàngal alxuraan am njàngam itam yàlla sun borom def ci tawféex ju rëy rëy ndax boo bii ko sëriñ bi di dalal ak bi ko sëñ Abdourahman di delloo si njaareem indi ko ak ku kaamilam ci mbind mu rafet diggante bi yëpp ci ñetti at rek la toll kon ci diirub ñetti at yooyu ci la jàng alxuraan mokkal ko beq ci bind ci kaamil yor ko sëriñ bi njaareem bi mu ko delloo njaareem itam sëriñ bi sëñ Abdourahman sant sëriñ bi wala seereel sëriñ bi ak cantam ci Cheikh Ibrahim ci nu mu ko yombalale lam ko santoon ci moom woon ko ni li nga ma santoon ci moom day jàpp ndalal na ma ko lool ndax jàngal naa ko ci diirub at yu néew waaye itam diirub muy jàng mosuma ko merloo mosuma merloo kon am naa tawféex ci li nga xam ne loolu nga ma santoon ci moom loolu waral sax sëriñ bi boolewaat leen kóllëre te fa Cheikh Ibrahima ab diir boole ko sëñ Daam Abdourahman mu delluwaat daaru alim sant ko it ne ko tàmbalil njàngum xam-xamam comme noonu lañ juboo ci wàllum njàngale ci noonu la ko sëñ Daam Abdourahman jàngale ay téere yoo xam ne sëñ bee ko wax ne ko tàmbuleel ko téere sàngam ak sàngam ci njàngum xam-xam bi yàlla dogalee mu jàngal ko loola jàngiwaat na ci ay boroomi xam-xam ndax siiw na ne jàng na sëñ Mouhamadou Dem bu njaareem waaye siiw na ne itam jàng na ci sëñ Modou Lamine Diop Dagana xam-xam ci ëpp tënk itam diirub nga xam ne ci la nekk ci diggante njàngum alxuraan ak xam-xam ba fi sëñ bi di génn àdduna ndax 1912 la gane woon àdduna bi fi sëñ bi di jógee 1927 ci fukki at ak juróom rek la toll waaye ak bëgg xam-xamam tax mu gën a yaatal lool ci wàllu xam-xam sëñ Modou Lamine Diop Dagana moom ginnaaw sëriñ bi la ko jàngale ci Daaru Salaam Kayal ba jàngal ko ci xam-xam ba tubaarkàlla terewut nag mu continuer jànge njaareem dem na sax ba gànnaar ba jàngi fa xam-xam bu géeju ci fànni xam-xam yëpp wala yi gën a bari boog tey xam-xam yu am njëriñ ci noonu daal ci tënk ci wàllu njàngam loolu lañ ci mën a résumer waaye li ci wér daal mooy boroom xam-xam la woon bu mag bu daan jàngale te laabiroon ci xam-xamam waaye bu daan bind itam bind na ci sëriñ bi bind na ci sëñ Daam Abdourahman ku yàlla dimbale woon ci mbind mu rafet ak dégg arab ak mën a jotal ci wàllu xam-xam yi am njëriñ yëpp ci loolu kon xëy na ak dundam yàggut lool ndax buñ seetee li mu dund lépp ci àdduna ñeent fukki at ak ñaar képp la ñeent fukki at ak ñaar la jot a dund 1912 la gane àdduna ci Daaru Alim ba 1955 ca weer ba ci njëkk rek janvier 55 la génn àdduna waaye mu doon nit ku jàmbaare nag ku jotal ku liggéey lool ci yoonu Serigne Touba wi ci lu koy yàkkali ak lu koy gën a leeral ak lu ko samp lu ko taxawal doonoon ku juboo itam ak ay bokkam
waaye rawatina njabootu sëriñ bi ñëpp doon itam ku liggéey ci xam-xam te tasaare ko bu baax a baax xam naa ak manam dëgg-dëgg mi ngi gën a fese ci jamono Cheikh Mouhamadul Fadil waaye moom itam ab taxawaayam diirub liñ fi nekk lépp ca jëwriñ la woon yoo xam ne ku daan taxaw ci liggéey bi la ci anam yu gën a rafete ci loolu kon la ñuy waxee ne doon nekk na fi ba ci mujjug dundam mu wax ne sëriñ bi da koo sant mu mottalil ko li mu ati tukkeem boobu yi nga xam ne moom la defe woon ca Gabon moo ko nettalil boppam sëñ Moussa Ka way na ko def na ci téere bu mu tuddee yokkub jasaawu sàkkoor ma nga ca wax yaa tax ma dem yaa tax ñu def yokkub jasaawu sàkkoor yàlla na nga yokk Mbàkke Balla yaay góor xam naa ku ci gën a bëgg a xóotal ndax lépp du fi xaj bu jëlee téere boobu moom lépp nga ca kañ la départ nan la jote ci ndigal li ak fan la jote ci ndigal yi ak fan la jote jaar ak diirub lan la tukki ba ni mu dellusee ci réew mi loola lépp nga ca biir loola nag di cër bu rëy rëy ndax xam nañ tukkib sëriñ Tuubaa ci géej gi naka la toll ci sëriñ bi xam nañ itam lan la représenté ci samp gu yoon wi ci saahir ak ci baatin wala am na luñ ci xam bokk loola nag ku ci sëñ bi doonalee dara rek loola dañuy jàpp ne ab cër mënu koy weesu waaye itam bu ñu xoolee ci ni ko sëñ bi préparé ak fam jaar ak ni ay mbiram jàppandee ci li mëntoon a ñàkk da ngay xam ne loolu kon xëy na jombul xëy na sax tax ku mel ne sëñ Moussa Ka di wax ci biir yokkub jasaawu sàkkoor boobu di wax naan xar baax ci kaw xar baax sosoo ci xar baax di xotti baax kenn mënu laa teree baax bu dee ci biir loolu itam ak dundam lépp da koo wone ndax yàlla mayoon na ko xam-xamu diine ak mboolem xeeti xam-xam yi bu am bépp bu ci am njariñ amoon na ci lu yaatu ba géeju ci lool yàlla mayoon na ko barke bu bare waaye yàlla mayoon na ko baatin bu yaatu itam ba tax na lépp ab doxam ci loolu la ko jëmale woon yaatal yoonu sëñ Tuubaa bi waaye jariñ mbindeef yi liggéeyal yàlla ci mbindeefam yi te mooy yàq li xam-xam waaye dimbali nit ñi ci lim man ci alali boppam ak barkeem waaye dimbali nit ñi ci baatin ndax yàlla dogal na ci moom fépp fu mas a fekk luy nuru ak ràgg wala ak tawat wala sag buy waaj a sàggeeku wala ak jaaxle gu tar moom fa saasi amul ma dem te ñëw yàlla mayoon na ko tawféex jum ko mën a dindee ci ñett yooyu nag xam-xam wala man-man wala baatin loolu daal ci ay jëfam ca la woon waaye itam doonoon jëmm ju rafet jikko nag ku woyof ku disponible ku tabe lool am na weneen bay bu ko sëñ Moussa Ka di way ma ngi ciy wax naan tabeem nga mel ni baay ba day wisaare amu ca xej ak seen ku ak simaare foofu it ma ngi fay wax naan deesu korang du tëj këram deesu korang day gaare ku ñëw nuyoo mu facca aajo ñaare loolu am na lu muy wone ci ay jikkoom kon jàppandi lool ak disponibilité ak yërmande ju yaatu ci mbindeef yi ak amal leen njëriñ ak tabe loolu moom ba tey mbiram a woon luñ ko xamee woon la lu doon matal ay taxawaayam la kon daal xam naa dama ne woon damay exposé lu ci ne ñu laal ca xëy na kem ci li émission bi di xaj waaye nag ci biir loolu ma ne woon dañuy ubbi lépp loo xam ne bëgg ngeen ñu gën cee yaatal rek su ngeen ko indee ñu gën a jëmale waxtaan wi foofa waaw koy jërëjëf comme ni nga ko waxee laaj nga ci soxna Fatima moomu fan la mujj wala fan lañ ko denc ginnaaw ab liggéeyam laaj nga itam ndax am na ku mbokkal Cheikh Ibrahim wala déet waaw loolu ci liñ ci xam ci histoire mooy soxna Fatima Cheikh Ibrahim képp la mas a am ci njaboot moom rek la am ci lu ñuy wax doom kon day mel ni bokk ko kenn wala bokk du kuñ xam wala histoire indiwu ko daal ci li ma jot a xam man moom rek la am ko ak Cheikhuna Ahmadul Khadim bi yàlla dogalee itam mu jóge gànnaar sëriñ bi jaar ak moom Ceyeen Jolof indi ko Daaru Alim ba indi ko Njaareem fa la nekk ak sëriñ bi ba ni fi sëriñ bi bàyyi ko ñibbi si Touba loolu it wér na ci histoire fa la nekk it ginnaaw ba ab diir ba yàlla dogal comme amutoon ay bokk ci réew mi te amutoon ndigalul dellu gànnaar ci ay bokkam am na ay bokk yu ko sëriñ bi bokkaleeloon ay taalibe yu dëkk fële ci dëkk bu ñuy wax Kër Madieng ci fii soriwul Kajoor bi yàlla dogalee ak mu jëm mu dem bay jëm mag foofa la féete woon
ndax ñoom bi fi sëriñ bi nekk dañoo wax ne sëñ bi day leen boole woon ak moom ngir ñu ko dimbali ci li nit mënta ñàkk ci am néegam wala ay taxawaayam. bi yàlla dogalee nag mu dem ba ginnaaw sëriñ bi ñoom ñu sàkk woon ndigal Cheikh Mouhamadoul Moustapha ne dañoo bëgg mu ñëw foofa gane si leen wala mu jege si leen daal fa la nekk ak ñoom ba yàlla dogal mu génne fa àdduna bi yàlla dogalee mu génne àdduna ñu sàkku ci kilifa yi nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon nekk Cheikh Ibrahim ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Moustapha ne dañ koo bëgg a barkeeloo ñu may leen ñu denc ko foofa yàlla dogal na foofu lañ ko denc bañ dem nañ ba xam barab ba defar ko ba la ca war lépp ñu def ko muy barab boo xam ne bu mat a nemmee ko lu mat a ziyaara la waaye daal ci li wér mooy bi mu ñëwee ci réew mi ànd ak sëriñ bi ba ni fi sëriñ bi bàyyi ko njaareem génnaatut delluwaat ci ay bokkam ba fii la mujj des. jégglu ci li nga xamante ne bii nag moom moo di kàddu yi ci li nga xamante ne moom la Cheikh Ibrahima liggéey ci digganteem ak Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul andil nga ñu ci lu yaatu ndax demaat fa ci géej gi ngir gën a mottali liggéeyam ku sell ka Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul lu am solo la taarix la boo xamante ne bii nag maam Moussa Ka ni nga ko waxee leeral nañu ci lu gën a yaatu waaye ci biir loolu it ci gannaawam muy tubaarkàlla Cheikh Ibrahima ci taxawaayu ku sell kii nga xamante ne tey moo fi nekk nga xamante ne ku ko xam nga ne kenn la ci njabootu Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul digganteem nag ak ki nga xamante ne bii mooy waajuram di Cheikh Ibrahima Mbacke loolu it bëgg nañ cee am tuuti leeral ci fu mu tolloon ci seen diggante ba ni mu génnee àdduna ak nag gannaaw bi ba fi mu agsi fii ba ñu sosal ko bis bii nga xamante ne tey moom dañuy séentu incha allah muy màggalu sëriñ Ibrahima. ok jërëjëf am na solo xam naa dañ koy waxe bu dee diggante sëriñ bi ak Cheikh Ibrahima ak sëñ mag bi moom diirub li fi sëriñ bi nekk moom booba mi ngi ci am njàngam te sëriñ bi it booba ak jotam bariwut kon xëy na bu ñuy wax ci histoire ginnaaw sëriñ bi la ñuy wax ak digganteem ak ñi fi sëriñ bi bàyyi woon ñooñu itam ñu tàmbulee ci ka ca magoon di Cheikh Mouhamadoul Moustapha daf ko mas a topp rek di ko xoolee bëti sëriñ bi di wéy ci ay ndigalam bàyyi ay tereem donte nag moom sëriñ bi da ko boole woon ak sëñ Daam Abdourahmane Lo ba nga xamee ne sëñ Daam mii nga xam ne nii moom la njëkk am ci ak njabootam moom la ko tuddee ndax sëñ bi ba mu ko indil ko ab kaamilam te xamal ko nam yombalale am njàngam rek la leen sëñ bi boole ko lëre dénk ko mu nekk ak moom ba jamono yi nga xamee ne sax ci la sëñ Modou Moussa jël njabootu sëriñ bi ci gannaaw sëñ bi li yóbbu leen fu mel ni tindoo di ñuy jàng sëñ Ibra bokku ci woon ndax moom booba fekk na la mëntoon a ñàkk xam na ko bi ci desit mooy ma nga woon ci yoonu boppam ci ndigalu sëñ Daam Abdourahmane di yaatal ak sàkku xam-xamam kon digganteem ak sëñ Modou Moussa noonu la demee woon mosuñoo juyoo mosuñoo réeroo ci dara waaye itam diggam ak Cheikh Mouhamadoul Fadil kon ñooñu ñoo doonoon sëriñ bi ci moom ku mel ni sëñ Fallou moom doon wax ne du ma bokk ci rakk yi sëñ Fallou di dimbali ci saayir ndax mag bu la matee mag bëti bàyyi nga koy xool daal di wax ne man sequma ak moom lu dul lu ma am jox ko lu ma xam wax ko taxawu na itam taxawaay yu remarquable ci nekk taxawaayu Cheikh Mouhamadoul Fadil ndax booba dañuy xamandoo ne yëpp jamono melul ni ay rëng-rëng daana am waaye nag yàlla mu mayoon na ko taxawaay yu mat sëkk ci Pastef buñ ko mënee waxee noonu boo xam ne lépp loo xam ne nii moom mooy intérêt yoon wi rek ak intérêt Cheikh Mouhamadoul Fadil da ci daan taxaw nu mu gën a mate ba doonoon ko ci ràññeeku lii mu amoon itam muy ay daaray tarbiya daan liggéey comme ni ko sëriñ bi santaane lu mu ca mas a liggéeyee booba mi ngi jëm ci projet jumaa ji nga xam ne moom la fi sëriñ bàyyi woon ni aw naal te ak njabootam nekkoon ci te nangu woon cee sonn lool commencé Cheikh Mouhamadoul Moussa mi nga xam ne moo ko tàmbali ginnaaw sëriñ bi ba ci Cheikh Mouhamadoul Fadil kon lépp lu mu mas a am rek ca loola la ko dugal kon seen taxawaayam ci liggéeyal sëriñ bi ni ma ko waxee mi ngi woon ci ñi ko fi wuutu woon di ay magam yëpp mu jubóog ñoom lool bu ñu tuddee Cheikh Mouhamadoul Moustapha tudd Cheikh Mouhamadoul Fadil mën nañoo tudd ku mel ni Cheikh Mouhamadoul Lamine wax nañ ne sax bind na xasida jagleel ko Cheikh Ibrahim bind na ci Cheikh Ibrahima am na ku wax itam ne doomi sëñ Cheikh Thioro ndottali na ko ne moom sëñ Mbaaraa ko waxal moom ne ko Cheikh Ibrahima mii day ku amub cër la
man ki ko nettali soxna soosa moo ko nettali kooka soxna sëñ Baara la soo xam ne nii doomi sëñ Cheikh Coro la Mbàkke mu mag ma ku mel ni Cheikh Mahamadou Bachir it sëñ Daam mii nettali na ma ni wax na ko ne man de Cheikh Ibrahima bu nu masaana woo fi barab wala ñu ànd tukki wala nu daje sax du ma amum atte sama mbir yëpp rek ci moom laa koy jooyal moo may bi jënti di ma jooyanti fu mu ma jëmale ma jëm fa ba nuy tàqali ko kon loolu kóolute ak worma ak respect ak doyloo lay tekki seen diggante ku mel ni Cheikh Abdoulahi borom dëri moom benn lañ woon du ñaar ndax ñoo bokk ca gànnaar seen way jur yi ñoo bokk sax tur bokk jóge gànnaar ci ndigalu sëriñ bi waaye ñu xamoon loola nag ba pare toppante ndax sëñ Abdou ca yéen Jolof la gënee àdduna xëy na ñu ne 1907 la Cheikh Ibra di 1912 soreewuñu waaye ñoom benn lañ woon daal ci ab jaxasoo bu wér bu ànd ak kóolute ak soppante bu wér a wér sëñ Ndaam mii nettali na ma ne bu sëñ Ibra nekkaan Mbàkke amul benn ngoon ngoo xam ne sëñ Ibra du dawal otoom ñëw këram sëñ Ibra it ku ko xam ne du fu ne la daan dem du nu ku ne la daan jaxasool du nu ko neex la daan doxee kon loolu feeñal na bu baax a baax seen relation ak taxawaay bu mu amoon ci ak mbokkam ndax booba nag biñ gisatut sëñ bi ñoom ñooy sëriñ bi ku ci ne la ngay liggéey ci sëriñ bi ak yoon wi mën nga koo jooyal ci sa morom ku ci ne it sa morom sëñ bi ngay xool ci moom kon loolu la doon représenté ñi nga xam ne nit ñoom la magoon commencé Cheikh Abdou Lahad Abdou Khadir ak ñi nga xam ne ñoo toppoon ci moom ñoom itam noonu dong la demee woon ak ñoom àndoon ànd bu rafet ci seen jikko yu rafet ya fa lillaahi alhamdu leen yàlla binde ci ak baax ak kóolute ak sàmm ak ragal yàlla noonu yi lañ doone woon benn bu dee ñi mu fi bàyyi itam boobu bi fi sëñ Ibra di bàyyi ko 1955 boobu ay tout tànk lañ ci saayir ndax sëñ Daam mii ci magoon booba fukki at ak juróom benn lay am te ki nga xam ne nii moo topp ci sëñ Daam daanaka sëñ Daam magee woon na ko fukki at kon ñi ci des ay gone lañ waaw muy sëñ Xaadim Cheikh Mamadou Fadil yàlla ko fi yàlla gën a yàggal ak ku ñuy wax sëñ Mamor ñoom ñoo ñu la fi Cheikh Ibrahima bàyyi ci ak njaboot ci loolu daal kon ñoom loolu mooy seeni taxawaay ci Cheikh Ibrahima ok waaw kon loolu muy lu am solo ba tey ci tukki Cheikh Ibrahima yàlla dogal na ginnaaw sëriñ bi la Cheikh Ibrahima tukki waaye moom itam loolu ci atam mi mujj ci la tukki moom Cheikh Ibrahima ndax day mel ni day doon ci mujjug 54 sëñ Moussa Ka ci taarif dafa wax ne déglul ma wax la waral tukkeem ba kon nga siyaare ko ba am ca yool ba Cheikh Ibrahima Mbàkke nee ca weeru koor wala Bamba ñëw ci moom digal ko yoon wax ne gis na ko Mbàkke gis ko fi Ndakaaru dellu ko gis Louga ba doon lay waaru mu naa ko bu ñu waree demal ma Congo ngir mottalil ma at ya daal di wax ne at ya son ay bu diggee woon ak Moussa laa diggee woon maag yàlla nee na sëñ Ibrahima moo ne sëñ bi noonu la ko wax moo di juróom-ñetti atam yu matamat te boole ko natt yu rëy te doo tawat kon nii la sëñ Ibrahima waxee ne ci la jote ndigal li barab yooyu la wax ne ci la ko jote ci sëñ bu mag mu xamal ko ne loolu la ko sant la mu ko sant mooy ngir mottalil ma at ya kon kori wa am fukki fan ak juróom-ñaar mu xëyee Mbàkke Bari dem dugg saxaar am na lu dox ci diggante bi mooy projet diideem jaar ak nam def ba am ay kayit ak xaalis ba mu paaseek la ci aju lépp sëñ Moussa Ka koy wax ci biir way wi ne sëñ Ibrahima nee na ko sëriñ bi daf ko caa sart ne ko bul paas ci xaalisub keneen ku dul yow li feeg ba ngay dellu si yaay man may yow kon loolu yëpp ay sart yu koy sëñ bi jox yàlla dogal kon bi ñu waree ba am fukki fan ak juróom-ñaar te bis bii nga xam ne ci lañ jàpp di ko ci fàttaliku di ko ci ñaanal ci la xëyee Mbàkke Bari gi mu coïncide ak Mbàkke Bari gi la sëriñ bi xëyee woon ca Jolof moom dem duggi saxaar dem ci tukki bi dem ci dëkk yu bare bari nag jaar na ca ngir mën a jotal li nga xam ne moom la ko sëñ bi sandoon yàlla dogal fu sëñ bi jaaroon moom jaar na fa nett di ci ay histoire yu bari yu kiimaane itam yoo xam ne fekk na ko fa bokk na ci ay nit ñoo xam ne sëñ bi da leen ne diggoon ne leen danaa fi dellu siwaat mu fekk leen fa kooku mën nañ cee tudd ku ñuy wax Samba Ndiaye moo xam ne làmbare ne la ko fekk mu am 96 ans mu wax ne ba fi sëñ bi nekk ñoo fa nekk ndoo woon mas na ñoo toog fi barab mook sëriñ bi ne ko wàññal garab yi fi ne nee na mu wàññi ko muy juróom-ñeent nee na sëriñ bi ne ko bu ñuy dee ba des genn danaa fi dellusiwaat ne ko waaye te fi laa lay fekk yow
waaye nag su boobaa na nga xam ne da ngay waaj ndax loolaay doon sa mujjug dund. sëñ Ibra nee na ba mu fay dem fekk na am na juróom-ñeent fukki at tegal na lu mat juróom-benn ci ren màggat na moom ba muy fekk Samba Ndiaye moom ci barab boobu fekk na mu am 96 ans. kooku ànd naag moom woon ko lu bare ci jeexiti sëriñ bi ak histoire loo xam ne moom da ko faa dund. nee na won na ko fa ab teen boo xam ne sëriñ bi da ko faa bënn ngir soxla woon ndox xëy suba ba ngoon tubaab yi biñ jéemee ci moom lu ne sottiwut ñu ne nañ ko xañ ndox mu muy jëfandikoo ndax xam nañ ne moom mbiram baatin yaatu na ci lool. ñu jàpp ne xëy na baatinam it mi ngi aju ci jaamu yàlla gi muy jaamu yàlla ñu ne kon comme mënta ñàkk jàpp pour julli buñ ko xañee ndox loola mën na caa doon dara bi ci des it mooy physiquement nit dafa soxla ndox. nee na ñu xëy bis boo xam ne nañ ko koñee ci ndox nee na ñu xëy ba ngoon sëriñ bi ñu tere ko bépp ndox rek fu mu war a mën a amee ndox rek ñu xañ ko ko. nee na sëriñ bi dem ba yëf yi mënatul a ñàkk mu wàqi fii doj ci ay doj ndox mi ball fa ndox mu neex loola de kiimaanuk sëriñ bi. sëñ Ibra nee na Samba Ndiaye won na ko teen boobu nga xam ne sëriñ bee ko bënn ci kanamam te muy kiimaan won na ko fa it barabu ndaw soo xam da doon mooy yàlla ci kanamu sëriñ bi ngir naqaral ko Seex Bamba jéppi ko ba génn néeg ba muy sànni gaale daal di faatu booba loolu it kiimaan la ci kanamu sëriñ bi ndax bi mu ñëwee am melokaan boo xam ne nii baaxul ci kanamu sëriñ bi bàyyee ko néeg moom dafa ne fa di tasaare bagage sëñ bi waaye fi saasi rek ndaw si yàlla suñu borom def ci moom mu daal di faatu muy kiimaan gu rëy nee na won na ko fa it barab bu lu mat téeméeri nit ak ñeent fukk yoo xam tubaab yi ñoo leen indi foofa ray leen fa nee na say Samba Ndiaye moom won na ko barab bi ñooñu nee na ànd naag moom it dem fa ñuy wax île de wiir fanaan nañ fa ñaari fan moo wax ci Ibrahima moo xam ne nelawuñ di fa barkeelu di fa siyaare ci fa sëriñ bi nekkoon ak yu baree daal yoo xam ne histoire tukki bi indi na ko te Cheikh Ibrahima nettali ko sëñ Moussa Ka mu woy ko ci yokkub Jasaawu Sakkoor boobu xëy na ni ma ko waxee dañ ci régime waaye duñ mën a jël lépp waaye ci gàttal daal Cheikh Ibrahima fukki fan ak juróom-ñaar ci kor yi la fi jóge dem def weeru diggi weeru tabaski ba mu jeex ak weeru tam xarit ba mu am ñaar fukki fan ak ñett ci weeru tam xarit ci la ñibbisiwaat fii ci réew mi nga xam ne boo koy seet daanaka def na lu toll rek ci ñetti weer waaw ndax fukki fan ak ñett yi desoon ci aw kor yi ak xëy na ñaar fukki fan ci tam xarit mooy mottali ñetti weer tabaski ak diggi moom da ko faa jeexal loola nag buñ koy seet ci li nga xam ne ni moo manqué woon ci atub li fi sëriñ bi jógee fii ci réew mi ba ni mu dellusee da cay yem képp ci juróom-ñetti at yi loolu itam di kéemaan ndax man liir gis naa ci téere boo xam dañ ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moo ko bind ci taarix tukkib sëriñ bi mu cay wax ne sëriñ bi juróom-ñaari at la def ak juróom-ñetti weer ak ñaar fukki fan ak juróom-ñaar loolu nag boo ko seetee ak la nga xam ne diir bu Cheikh Ibrahima tukki la day mat képp ci day daal di yem képp ci juróom-ñetti at yi te la mu wax it ne moom la ko sëriñ bi santoon mooy mottilil ko li mu at yi ndax loolu la diggee woon ak boroomam kon bu dee ci tukki bi moom noonu la def fukki fan ak juróom-ñaar la fi jóge ñëw fi nittu fan ak ñett ci weeru tam xarit la ñëw Ndakaaru gaa yi teeru naa arrêt la fa xew lépp nag yaatu na lool yokkub Jasaawu Sakkoor téere bu yaatu la lépp indi na ko indi na mboolem dëkk yum jaar dam fa jaare la fa xew xëy na da ci dul xaj waaye moom bu dee ci tukki bi moom noonu la demee wax na ne sëriñ bi ko digal daal wax na barab yi mu ko digale wax na la mu ko ci sart ak la mu ko ci santoon yàlla dimbali na ko mu dem ci tukki ba dellu si li ciy gën di kéemaan nag mooy bi mu demee ba dellu si moom ci ñaar fukki fan ak ñett yooyu ci tamxarit weeru màggal moo ci sës mooy muharram weeru màggal a ci sës wax naa ak ay kilifa xamal leen ni moom ab liggéeyam mat na day wuy ji day dellu ci boroomam ba yegg ci wax leen buñ déggee ci weer sàngam ci bis sàngam ci lay génn àdduna ndax li ma doon liggéeyal sëñ bi man te àdduna moom jaraluma dara waaw jaraluma dara daanaka lii moo doon sama mission waaw te noonu la ko defee ndax bi mu ñibbisee noonu mu ngi fi jógee rakkaat ji gàmm ñaar fukki fan ak juróom benn ci rakkaat ji gàmm bisu àjjuma ci la wàccub liggéey
wàcce liggéey fii ci kër gi ñu tuddee résidence Xaadimu Rasuul tey ndax foofu moo doon këram ci dëkk bi ci penc bi fii lay wàcce ab liggéey ñu denc ko fii ci barab bi mu den ak sëñ Abdou Samad ak sëñ Baara ñoo ko seq foofu yi nga xam ne moo doon barabu waa kër sëriñ bi ci loolu nag wax dëgg yàlla ñu fi bàyyi doonoon ay tuut tànk ci Zahir waaye Cheikh Mamadou Fadil taxaw ci taxawaay bu rafet nag ne ki nga xam ne ñoom ñaar seeni relation lu jekk la woon ni ma ko waxee mas naa am bis boo xam ne dafa xewle dara kenn ci waa kër bi moo gane àdduna bis bañ koy jox aw tur Cheikh Mamadou Fadil Cheikh Mamadou Basir Cheikh Abdoulahi ñëw ca jataay ba nee na ñu tudd ba pare mu téye leen ba waxtu dem jot nee na ba mu leen gungee ku ci ne ci ñoom bañ tàggatoo ba dem nee na dafa bég ba wax ne bis bii képp doyoon na ma ci àdduna ndax mbégte moom am ci seeni diggante waaye Cheikh Amadou Fadil bi itam li ma koy waxee bis bi yàlla dogalee Cheikh Ibrahima génn àdduna te muy xalifab Serigne Touba taxawaay bu rafet la am ci ak njabootam waaw taxawaay ba gën a rafet ndax sëñ daam mii nga xam ne moo ci magoon de mësee su koo xàmmeeg doom jum jur bu fa lenn nekkoon ay doomam soxla ko moom mooy am waaw moo ko téye nu mu gën a rafete ci njabootu sëñ Fallou it xamee nañ ko noonu ndax yàlla dogal na man Cheikh Amadou Lamine Bara moo ma nettali mu sëñ Fallou ne ma Cheikh Ibrahima de bi muy waaje génn àdduna daf maa woolu ma fekk këram ca Mbàkke mu ne mu bu sàngamee na nga ñëw jël si ma yóbbu ma sama kër ga ca Touba ndax damay ñibbi Touba te dootuma ko génn nee na ma dem bis ba jot ma yóbbu sama oto dem jëli ko nee na mu ne ma jaarale ma fañ jaarale woon ku tëdd ki bañ ko jëlee njaareem di ko indi Touba nee na mu jaar ak moom foofu ci oto bi ba wàcc ko ci këram gii tey nga xam ne néeg bi mu wàcc ab liggéey sorewul ak teen bi ñuy wax Jaaji Faal ci biir kër sëñ Touba gi kër googu la fi bàyyi ak njabootum dëkk nañ fa diggante 55 ba 60 lañ lii ñu dëkk bi kër gii tey sëñ daam dëkk kër Cheikh Mamadou Bachir la woon sëñ Basiru moo fi tuxale sëñ daam jox ko kër gi jël kër gee ba ni kër gi doonee kër sëñ Touba ak ay kiimaan yu bari nag Cheikh Ibrahim waaw yu bëree bëri daal yoo xam ne moom xëy na xaju ci waaye fa tabarakallah macha allah. sell bi nga xamante ne mi ngi ci suñ kanam te naka jekk rek macha allah muy bis boo xamante ne yaakaar naa ne waxuma la njaboot ak Cheikh Ibrahima waaye njaboot ak Serigne Touba waaye waxuma la njaboot ak Serigne Touba waaye àdduna bi yëpp ñu koy waaj waaw jërëjëf comme noonu nga xamee rek niñ ko waxee bis bu rëy la fi nun ndax ginnaaw bisu Serigne Touba bi mu digle te murid yëpp bokk ko ñun loolu mooy sunu bis mu mel ni it am na ak lëkkaloo ak bisub Serigne Touba boobee ndax bisub fàttaliku la bisub ñaan la bisub dox ak mbokk la bisub bernde la waaye buñ ko jàppee ci bis boo xam ne dafay jóge woon tukki te wax ne sëriñ bi moo ko digaloon loolu yi day daal di yell day daal di doon lu rëy doon bisub murid yëpp waaye doon bisub jullit ñëpp di ko defee itam ci barab ba mu déparé woon dem ci tukki boobu ci noonu nag kon lañ koy waajale di ci woo mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yëpp waajtaayu bis bi tey jii fii ngeen nu fekk ñu ngi fi yendoo def ngontum xasida ngir waajale ko bis bi ci ak yaatal ngir durus nu mu gën a yaatoo gën nee selle jagleel ko sëñ Cheikh Ibrahim ak njabootu sëriñ bi yëpp waaye itam bu njegee ca bis ba daañu xëy jàng alxuraan donte ñu bare bari tàmbali nañ seenum jàng ndax sëñ bi santaane woon na ko bu yàgg waaye jàng xasida salaatu ala nabi bernde dox bokk ziyaara sëriñ bi xëy na diggante buñ ci nekkee ba tisbaar buñ jullee dañuy bernde xewlu ci noonu nag ginnaaw tàkkusaan dana am exposition bu ñu fa daan amal exposé ci dundu Cheikh Ibrahim ay mbindam ay jàngaleem ak yu bari yu yaatu ci ay mbiram ak ay jaar-jaaram xëy na buñ demee ba ginnaaw timis ba pare it sëñ bi dana génn dajeeg gan ñi ak taalibe yi santante ñoom gërëmante ñoom soññu leen jox leen message bi nga xam ne moom la amee te muy occasion boo xam ne dana réunir mboolem ñi ëpp ci njaboot gi xëy na ak dalal délégation officielle beeg yi ni mel xëy na bu ñu noppee ci loolu nag delluwaat ci kër yi def bernde reer yeeg li ci aju bu ca guddi gaa ñu dellu siwaat ci baas bi béggalante waxtaan ci Cheikh Ibrahim li des ci guddi gi sëriñ Maguette Fall bu Ndar ak sëñ Xaadim Guèye
ñoo ko baaxoo fanaane jàng yi ba bët set comme niñ ko baaxoo di defee kon daal noonu lañ koy defee xam naa ñu ngi woote waat daal di soññaat jullit yi ak murit yi di wax ne daal bisub sëñ Tuubaa la bisub sëñ Tuubaa la na ci ñëpp jàpp na ci ñëpp taxaw ci nu mu gën a yaatoo waaye nag tàmbulee ko ci ku ne la nga man loonte da nga mënut lu dul jër sa kurus sax def ci Faatiha ak ñetti lixlaas jagleel ko bëgg nan boo ko mënee weesu ci nu mu gën a yaatoo ci ay ñaan fa lillaahi alhamdu boo ci mënee def loolu yëpp ba pare ñëw ànd koog nu nit sëñ banque yi woo ñëpp di ñaan yàlla ñu yegg ci jàmm te daje cee ngërëmul sëriñ bi te defee ko ni nga xam ne noonu la ko sëñ Tuubaa gën a taamoo. ok jërëjëf am na solo moom damay dellusiwaat rek ci ni ma ko waxee woon te Ibrahima mënees na koo roy bu baax ci nangu kilifa nangu kilifteef nangoo am kilifa di ko topp di ko roy waaw moom Sëriñ Tuubaa moo doon waajuram waaye moo doon ab sëriñam gis naa mbindam mu muy bind jëmale ko ci sëñ Daam Abdourahmane waaye lam ci wax mooy xaala al muridu Ibrahim al Mbakkiyu kon moom ci bopp murid yi ci la boole woon boppam te it am murid saadix la woon kon sëñ Tuubaa moo doon dalilam moo doon léppam ci ay ndigalam la mas di dox di wattandiku lépp loo xam ne ni sëriñ bi bëggu ko wala diglewu ko kon ci tàmbali rek ci tënk mënees na ko roy lool ci nangu kilifteef waaye it ci ak njàmbaar gu ñeme lu metti lool ci lépp loo xam ne dafa jëm ci yoonu yàlla ak luy tax mu mën a taxawaay bu mën a jariñe mbindeef yi mënees na ko roy itam ci ak woyof ak disponibilité ndax moom dafa jàppoon ne ci ni ma jàngate ak dundam dafa gisoon ne yàlla lim am li ko gënal ci kaw suuf ci nit ñi la ne ba tax na ab liggéeyam lépp ci nit ñi la ko jëmale woon waaye nag tàmbulee ci di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim di leen xiirtal ci topp sëñ Tuubaa gëm ko ak liggéeyal ko waaye itam di leen teg ci yoonu nit ku nite ku civilisé ku mat koo xam ne nii da ngay jariñe rek waaye doo masa lore yàlla dimbale woon na ko nag ci jom ndax mësta xaar ci kenn dara sëñ Tuubaa la gëmoon doyloo ko waaye lépp lu masaana ajowoo te mënu koo ñàkk ci sëriñ bi rek la koy delloo waaye ak jom yi boppam wax naa ko léegi ne ci biir yi wax na ne man du ma bokk ci rakk yi sëñ Fàllu di dimbali ci saaxir daan ne mag bu la matee mag bëti bàyyi nga koy xool li ma seq ak mooy moo lu ma xam wax ko lu ma am jox kon loolu day wane jom nag li jamono ji gën a manqué fi mu ne nii ci la bokk waaw ndax nit ki day dem bay weesu daanaka bay bëgg a màggat di jàppe boppam gone nit dem ba weesu lu baree bari ci àdduna di jàpp ne lu ne da caa war a xaar ku mu mën a doon ragal responsabilité itam bokk na ci la yàq jamono ji te yooyu yëpp xeeti ñàkk jom rek la ba tax na daal loolu jom ak njàmbaar ak Pastef wax naa la léegi ba junju la ni ci ay jamonoom bari na lu nit daan xalaata yëngal ci dëkk bi da ngay bàyyi ba yëg na Cheikh Ibrahima newu fi waaye bu fi nekkaan lu baree bari daawut xew kenn mësu ko yeb kenn mësu koo xeeb ci dara loolu nag jamono ji soxla na ko lool jamono ji soxla na ko lool kon daal mi ngi noonu buñ ci jàppee loolu te góorgóorlu ci lu mu néew mu doy waaw mësta xaar ci kenn dara lépp lu mu mës a bëggit mooy taxaw ci nu mu ko mën a amee waaye amoon na fitu it lépp lu mu am delloowaat ko ci toolub lislaam bi ak liggéeyub sëñ Tuubaa bi waaw ak tab nag xam naa du lu ñuy roy moom xanaa bind lay doon daa mel ni xanaa roy lu ko jixaateeg sa bakkan ba man ko waaye loolu moom tabi am la woon waaw da ko bindoo woon te ni mu ci meloon niiwaa na ku ci ni mel ndax lu ñu joxe misaal mooy da daan toggulu yu yaatu ngir ñi ko daan dikkal ñooñu muy toggaloo ngir bëgg ñu góorgóorlu ci da leen daan tegal ay prime ku ci gën a neexle loo togg dañ lay fay su paree mu dënale bis bu set li ñuy wax xadara xeewlu gu gën a baax moom ci ñu ko fi njëkk a man ci réew mi la bokk te daan ko def bu nit ñi xeewloo ba pare ku ci ne booy ñibbi mu jox la sa dépense su këru suba te bu la joxee sa dépense bu xëyee ci moom ngay xeewlu si waat xam nga loolu kenn mësu koo gis waaw ni ñu waxee ne it du toj këram defu korang day gaare ku ñëw nuyoo mu facca aajo ñaare
ak di wax ne amu ca xeej ak seen ku ak si maare buñ demaan ba ci jamonoy Tabaski ba mu dajale lam ci am ba tànn ca la muy génne ngir njabooti sëñ Tuubaa su noppee la fay des ci gétt gi danaan dugg leen ku ne boo ci jàpp moo ci sa muur ne ñi daal di dugg ku ne rek lu la ci sa ñàmbaar may wala sa saas nga jël ko waaw kon loolu itam mbokkoon na ci ay melokaanam waaye jàmm ju baree bari nag ku bari woon jàmm la ku woyofoon la itam jële ci maamam sallallahu alayhi wa sallam li ko yàlla doon tàggee ci ko wax ne ko fa bima rahmatin min allahi linta lahum walaw kunta fasan xalisal xalbi lan fallu min xawlika waaye loolu itam noonu la meloon moom da nga koy ñeme sagoo ko safoo ko jariñoo ko noonu la ko yàlla bindee woon tabaarkalla waaw liñ ciy doon lim mooy sant leen yéen itam gërëm leen ni ki waa rajo Lamp Fall wala groupe Lamp Fall communication sant alxadimiya di leen sant ak gërëm bu baax di rafetlu seeni taxawaay ndax liggéey bi nag lu mënul a ñàkk la lu am solo la ci liggéey bi te mooy fésal ak a feeñal liggéeyub sëriñ bi ndax liggéeyu Cheikh Ibrahima ak keneen ku mën a doon ci ñi mel ni moom liggéeyub sëñ Tuubaa rek lay feeñal moom mi yàlla muccal ayib ba lépp lu soqi ko ci moom lépp rek fa tabaarakallaahu rek ngay mën a wax loolu lépp ci liggéeyub sëriñ Tuubaa la jëm feeñal liggéeyub sëñ Tuubaa nag mooy feeñal lislaam mooy feeñal liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax sëriñ bi moom yonent bi rek lay représenté ci lépp kon nag taxawaay yi ngeen ci am yittewoo seeni mbir di ko fésal di ci taxaw ci nu mu gën a rafete loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di leen sant ak gërëm di leen invité itam ca bis ba ndax liggéey bi day tàmbali waaye ña nga ci jëm fas yéene ñu ànd lépp rek di leen ñaanal yàlla itam ak yokkute ci organes yi ngeen yor ci seen jëmmi bopp d'abord waaye ak groupe yi ngeen di liggéeyal wala yi ngeen àndal liggéey bi ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal ak yokkute ci barkeb sëñ Tuubaa di sant mbooleem ku ñu doon teewlu di ñaan yàlla ñu yegg ci bis ba ak jàmm ci barke Cheikhuna Ahmadul Xadim te lépp luñ ci def yàlla sun borom nangul na ko te laqal na ko fu yàq yeggut te ki tax ñu di ko jëf itam yàlla sun borom yëkkati ay darajaam dolli ko jàmm dolli ko xéewal dolli ko barke dolli ko ay maqaama ci barkeb sëñ Tuubaa mi mu doon liggéeyal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu